asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif yi mbokki taalibe Cheikh Seydil Hadji Malick Sy mbokk yi nag néegu yàlla baa ngi noonu bi nga xamante ni Cheikh Seydil Hadji Malick Sy bi mu fi ñëwee 1894 tabarakallahu liggéey fi liggéey bu rëy li nga xamante ni moom la àndoon ak mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoom la fi fekkoon tabarakallahu ba 1904 tabarakallahu mu samp xeer woowu di jumaay Cheikh Seydil Hadji Malick jooju di fa nab nabi moom mag ña fa amoon di fa jaamu yàlla tabarakallahu di fa def li nga xamante ni moom la ko suñu borom sant ak sharia ak sart yi nga xamante ni moom la tënkoo ci tarixa Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif tabarakallahu di ko def ba dem fekk suñu borom tabarakallahu doomam ju tëdd da nag si Alxaaji Abdul Aziz def li nga xamante ni mooy commencé li nga xamante ni tabarakallahu mooy liggéey bi di ci nat na bi ba mu àgg foofu mu yeggoon tabarakallah doomam yu tedd ya ñëw di ci def liñ ci war a def ba mu expi nag Serigne Babacar Sy Mouhamadunil Mansour xalif général des Tidiane ñëw nag samp ba nga xamante ni moom la maamam ja Cheikh Seydil Hadji Malick Sy sampoon bàyyam ba si Alxaaji Abdul Aziz tabarakallahu ñëw def ci lim ci def borom 40 ans zéro faute moom Serigne Babacar Sy Mouhamadunil Mansour xalif général des Tidiane ñu koy ñaanal yàlla mu dund téeméer ak ñaar fukk te tabarakallahu yàlla jàppale ko ba naal wi nga xamante ni moom la naal yàlla jàppale ko ba mu yegg ak jàmm waaye mbokk yi du ma wax ba àggal te fàttaliwuma leen li nga xamante ni tabarakallahu muy cotisation yi nga xamante ni moom lañ war a def ci jàkka ji di jënd pinsi di cotiser numéro yi ñu ngi noonu tabarakallahu ne ko ñëpp di dugal ndax nag ki ci def sa dërëm tabarakallahu sunu borom nga ko defal Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nga ko defal Cheikh Seydil Hadji Malick nga ko defal waaye tabarakallahu sa bopp nga ko defal ndax néegu yàlla lu ci waay def mooy denc bu dul ràpp du réer Alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV jumaa jaa ngi ñoon yàlla na yegg ak jàmm ku ko wax yàlla nga